mbokki Mbour mbokki àdduna ba tey ci seen doxantu tour ñu ci ànd ak le leader du parti lu jot yomb El Hadji Oumar Sy altine bi mi ngi woon fii ci diwaanu école 3 ngir nemmeeku ay soppeem ay partisans ay militants mool walay xëccal larmet nawet ca noor ba nga koy tàggat yàgg naa nemmeeku ay militants te dara xewul mbokki école 3 daal di koy dalal waxtaan ak moom wax ko lii seen jafe-jafe ak seen xememteef ñeel lépp lu jëm ci wàllu assainissement ndax nemmeeku nañ ni ko bu nawet bi ñëwee marché Ocass bi dafay taa ba kenn du mën a dugg ci biir daara yi ak seen ñaxtu ci soxla ay basang ak bépp jumtukaay bi tax ñu mën a jàng ci jàng ba mucc ayib éclairage public bi tam bokk na ci seen i jafe-jafe ngir sécurité mën a am ci dëkkuwaay yi loolu yépp di ay kàddu jógee ci ñi dëkk ca koñ ba ay mag ay ndaw di góor ak jigéen ginnaaw ba mu leen teewloo yii kàddu la fa yëkki ngir bés bu ngeen ko falee. mbokki Mbour ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen wax ni waa COCS école 3 seen fédération la ñu seet si woon tey ginnaaw bu ñu leen gërëmee sant leen dañu am programme bu ñu tëraloon dañu créer parti bi juddoo Mbour dëkk Mbour ñu ni ku tudd parti tudd conquête du pouvoir ñu ni li ñuy njëkk a def dañuy participer élection locale bu ñu testé suñu parti testé suñu bopp bu ñu jotee mairie bu Mbour jot département de Mbour bu boobaa ñu xam ni parti bi taxaw na bu ñu demee législative gagné législative bu boobaa ñu xam ni war nañoo mën a laaj réew mi ci loolu nag ñu monter ay cellules bi ñu monter ay cellules ci fukki centre de vote ak juróom-ñett 18 centres de vote ñu ne centre bu ne dañ koy def fédération luy fédération ak lu ko tax a jóg fédération mooy sous forme de comité électoral ça veut dire quoi comité électoral day regrouper bépp nit buy wotee ci centre bañ ko boole ca fédération booba bu ko defee day yombal liggéey bi suma ñi nga xam ne ñoom la àndal ginnaaw mon secrétaire général Demba Sow tête de liste Abdoulaye Sène c'est un inspecteur académique ak ñi nga xam ni ay kàngam Cheikhou Dabo wax na fi léegi ay góor ay jigéen ay cadre ñu créer benn cadre de concertation qui s'appelle une commission suivi et évaluation ñuy xalaat di càmbar di jooyanti di ma soumettre am na sax sortie yoo xam ni ñoom ñoo koy def ndax première tournée bi ñu njëkk a def man bokkuma ci woon comité bi moo ànd defal ko seen bopp bi ñu demee ci certaines fédérations ñu ni leen ah baax ngeen lool organisation bi baax na lool yéen a monté cellules yi yéen a fédéré cellules yi waaye nag bëggoon nañu gis suñu président loolu moo tax deuxième tour bi ma jiite ko moo waral suñu ñëw fi tey kon ngeen xam ni COCS gis nañu leen dem nañu fu bari waaye nag seen taxawaay vraiment rafet na rafetlu nañ ko mobilisation bi rafetlu nañ ko ñu war a wax nag ci programme il y a 2 programmes politiciens yi nag li ñu baaxoo woon bu ñu defee programme wax lu leen neex ba mu mel ni dañu laa diggante asamaan ak suuf waaye bu dara desul lu dul réaliser leneen la ñuy def ñu ne ñun duñu def noonu nouveau parti nouveau programme nouveau système. Nous avons eu à préparer monsieur Cheikhou Dabo un programme global d'abord kooku ñëpp ko bokk li nga xam ni moom la Modou Penda wax léegi
muy assainissement Mbour yëpp a ko bokk connexion lay laaj canalisation eau pluviale mooy ndoxu taw bi eau usée pour ndox yeneen yi nga xamee ni mooy ndox yu bon yi loolu un plan global lay doon un programme global loolu compétence su mairie moo war a defar la setal dëkk bi taal lamp yi gox yi amul ndox ñu yóbbu fa ndox loolu santé bi ñu jooyanti ko xale yi def sport ñu jàppale leen étudiants yi ñu utal leen ci ay logement fa ñu dëkk ca Ndakaaru seet école yi naka lañ koy defaraate loolu ñaari ñii ngeen xam ni ñaari liste yi ñoo ko seq muy conseil départemental bi nga xam ni moom la inspecteur jiite ak municipalité bi nga xam ne liste boobu man maa ko jiite leneen li nga xam ne nag mooy programme sectoriel mooy li nga xamee ni moom la Modou Penda wax léegi ñun kat suñu quartier am nañu ay kilifa yoo xam ne dañu fee nekk yor fi ay juma ak ay jàkka dañoo soxla woon ñu jàppale leen ci. am na programme kooku duñu xaar nekk maire doo koo def programme boobu génne nañ ci juróomi million yooyu comme Mbour dafa yaatu dañuy jox quartier juma ju nekk ñeent fukki junni lii may wax nag man damay génne rek benn orientation jox ko commission suivi et évaluation ñoom ñoo natt ni Mbour yaatoo nañu jël ñeent fukki junni jàkka ju nekk ñu tàmbalee loolu bu ko defee bu ñu demee ba ca kanam ba ñu yor mairie bi wala yeneen xéewal ñëw ñu yokkaat te ñoom lu ñu rëdd rek dootuma ci dellu gannaaw parce que borom yi xam-xam lañu ñu am expérience ci àdduna lañu ñii liggéey nañu ba dem retraite am na ci ñoo xam ne ñu ngi liggéey ba léegi de ñoo xam ni de bons gestionnaires lañu. kon lu ñu wax duma ci teg baat moo tax li nga xam ni moom la Modou Penda wax di ñi nga xamee ni ñoo fi ay jàkka dinañ ci jox ñaari jàkka muy 400 000 il faut noter dem ba sow ñaari jàkka 200 000 deux fois muy 400 000 ñi nga xamee ni nag ay gone lañu sama yaram dafa daw di ay daara dëkk ci quartier bi nee na amuñu basang yu ñu fanaan dinañ leen jox 500 000 pour ñetti daara yi nga xamee ni ñoom pour ñu jënd ci ay basang xale yi am fu ñuy fanaan leneen li ci des bu ñu nekkee maire nag doog a jublu ci programme global et programme sectoriel lii mooy li nga xam ne moo ñu indi woon tey nemmiku suñu njaboot nemmiku suñuy militant nemmiku suñuy kilifa ginnaaw balaa may def dara comme programme bi ñëpp a ko bokk may doog a nuyu nag kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu fekk. xam nga mairie ak état benn la mairie ci réew mooy état ci mairie ci dëkk mooy état ci réew moo féete lépp kaw moo féete diine ji kaw parce que global la moo yilif lépp moo féete lépp kaw bu ma jeexalee ci programme boobu nga xam ne ñëpp ko bokk imaam yi ci lañu bokk mag ñi ci lañu bokk xale yi ci lañu bokk lépp ci lañu bokk moo tax mu njëkkee loolu waaye li may jeexale lii ñu wax yépp ñu ngi ñaan imaam yi fi teew ma ràññee ci imaam Jàmbang nga xam ni moom dafa sol mbubbu imaam sol mbubbu responsable politique fu mu taxaw ci serment yi muy def xutba yi boole na ci nu nit war a def ba saytu dëkkam nu nit war a def ba saytu réewam te loolu politique la waaye l'islam dafa d'accord ci politique waaye nag politique bu njëkk ba moom dafa xaw a doy waar suñu parti daal soppi na lu bari wóor na leen ni bi may samp parti bi dama leen ni woon turu politique buñ ko mënoon a soppi dañ koy soppi ndax vraiment doy na waar niñ ko déggee politique c'est l'art pour gérer la cité waaw wax dëgg yàlla dañu ne nañu ne politique mooy nañu booloo
pour defar suñuy dëkkuwaay waaw loolu ana ñu jox la nattal la ay millions wala ay milliards dëkk bi nga jël ko defe ni yow kenn yaa ko moom waaw loolu mais la woo politique kon ku bonal politique da nga gis ne ñi ko doon def ñoo ko bonal waaye politique dafa baax politique lu baax la nañu ànd seere suñu dëkk nañu ànd suqali njaboot gi ñun dey suñu parti ci loolu la nekk loolu laa nangu ñi ma ànd loolu la ñu nangu le secrétaire général loolu la nangu léegi la wàcc fii léegi notre tête de liste Ablaye Sène loolu la nangu commission suivi et évaluation loolu la nangu kon nag ñun ñëpp nañu nekk ci loolu fédération Thiocé Est présidente Ndeye Khady Fall ñu ngi leen di sant di leen gërëm loolu mooy message bi ñu indi woon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wa salaam jërë ngeen jëf. loolu moom moo nekkoon seen kàddu wu leader El Hadji Omar Sy ku la jox ndékki bu la diggee añ ak reer nga war koo gëm ki nemmeeku di saytu seen i jafe-jafe saa su nekk te dara xewul kon war ngeen a am yaakaar yéen waa école 3 ni lépp lu mu leen dikk dina ko def incha allahu rabbi waaye nag ci kaw ngeen sànnil ko seen carte jiital ko ci mairie bu Mbour jaajëfal bu baax suñu mbokk internet ak téléspectateurs yu Promo Média jox leen dig daje incha allah ci beneen doxantu ak ci beneen gox. Sama mama man ci sox yee yaa gaaw ci soxla jaar ni woona